waaw ñu ngi lay ziar bu baax. alors yow nga bokk ak ndey ak baay ak ki nga xam te rek moom moo di Papito Kara lan nga ñu mën a indil ay leeral si li ñuy dégg ne dafa ñàkk bakkanam si gaal gi. waaw dafa ñàkk bakkanam ñun nag ñu ngi door a yëpp information bi léegi. xam nga keroog dimanche lan àgg. mais ñoom bin àggee suñ jarbaat bi mooy xale bu ndaw bi. borom gaal gi moom sama jarbaat la maa ngi yaayam ñoo bokk benn baay. borom ki doon dawal gaal gi. ñoo bokk benn baay. yaayam. léegi sama doom mag bi ki nga xam ne maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay doomam moo yoroon numéro Papito Kara ñu yaakaar ne Papito Kara moo ko jox numéro moo ko jox téléphone bi da koo aal loolu la wax. nee na Papito Kara moo ko aal téléphone bi muy wootee. léegi nag ñu jàpp ne ñun àgg na moom mu dalal ñu loon nañu àgg nañ si jàmm dara jotuñu ñun ñëpp ñu ngi si jàmm baax. waaw léegi nag démb daal lan gis internet bi di jënd ay Papito décédé amul dara lu ñu ci reen nan nag ñuy gëstu loolu. waaye ndey mbil gi yor gaal gi sama jarbaat bi yor gaal gi. waaw moom ci boppam tey moo woote jox ñi audio yi leer nañ audio yi sax ñu mun ko tasaare. audio yi ñu audio. ñu mun ko jox kenn. wóor na yàlla waaw audio yi nee na Papito Kara ak yeneen 4 personnes ñoo décédé. yeneen 4 personnes yoo xamante ni ñoom ñoo àndoon. waaw ñoo àndoon ñoom nag sedd bi moo leen gaañ lëbu bi defuñu dara sedd bi problème mu sedd la moo leen rey. kon gaal gi àgg na mais ñi si ñàkk seen bakkan seddaay bi àgg na ñi sa nekkoon xiifuñu defuñu dara maanaam ñoom ñu wàññeeku sedd bi moo leen rey sedd bi. est-ce que. waaw sedd bi ak ndogalu yàlla. alors Daouda mu am beneen information boo xamante ni bu ñu sukkandikoo suñu yenn naataangoo yi nekk ci Dakar Actu dañuy wax sax ne Thiané Gueye benn magam bu jigéen dañoo jokkoo ak moom muy dalal seen xel ne leen Papito amul dara lu ko dal mu ngi ci jàmm àgg na ci jàmm. loolu aussi yow lan nga ci. ndax ñun ñu ngi door di wax bi nga may woo nii léegi nii. boobu la ñuy door a yëg information bi ndax ñu mun ko loolu da nga leen mën a wax. waaye léegi bi ñu ko yëgaatee. saa yi nii moom la lay wax ma nga nee di jooy saa yi moo tax moom man la ba ma jaaree ñu dem jël ko ñu dem. ndax saa yi nii ñu ngi koy door a yëg nii. waaw kon nag noonu donc loolu la mën a tonte. waaye kooku ñoo Papito ñoo bokk ndey ak baay kër gi nekk fi lay sëy moom. départ Papito Kara yéen en tant que famille bi ndax jotoon ngeen ko yëg Daouda. non moom waxu ko woon kenn moom da koo nëbb moom. ndeysaan ñun moom ba naa génn àgg nañ sax moom noonu dañoo yéeme. waaw kontaan nan waaye amoon na lu ñu naqay. waaw lu toll ne Papito Kara jaar bi gaal moom day xaw a yéeme lool. waaw information bi ndaka la ko famille bi jotee aussi ak vraiment réaction yi. waaw moom koy réaction bi métti lool kenn nga ko wutul ñun boobu ba léegi xamuñu dañoo daaj ko nekk wóor na yàlla. mënuñoo buuse meetar wóor na yàlla. boobu ba léegi ñu ngi wàcc pour dem waaye xamuñu nan la dañoo jaxasoo. dëgg la. waaw war na yàlla. waaw parce que démb si guddi gi man ak yow jékkoon nañ. nga ne ma Papito mu ngi ci jàmm parce que man ak yow démb ba ñu mujjee déggoo rek ne ma mu ngi ci jàmm. loolu na ma wax ki yoroon gaal bi nee naa la ki yoroon gaal ki doon dawal gaal bi sama jarbaat la. dëgg la. maa ngi yaayam ñoo bokk benn baay. ki yoroon gaal ki dawal gaal capitaine bi. waaw. Papito moom nijaayam la. waaye kooku nee na moo ko téye ci loxoom ba Papito wàññeeku. ndeysaan moo ko téye ci loxoom ba mu sedd guy. nee na boobu ba léegi nag. da doon tuuri xewal da doon jooy daal moo tax mënu ko woon a wax kenn. waaw nekkul woon boobu ba léegi da doon jooy. d'accord Daouda ci loxoom la sedde waaw. ndax jot ngeen a am corps bi ndax am nga ci information aussi. non corps moom amaguñ ci information. amoo leen ci benn information. déedéet ndax moom bu ñu waxee loolu ñun dañoo xam nga rek da ngay jaxasoo ba yenn question yi doo ko mën a laaj. dëgg la. waaw moom ak booba bi ñu waxee loolu rek nag daal coupé. waaw saa yi nee na ñu ngi ko bëgg a jotaan nii. waaw. waaw ñu ngi nii di waaj dem waaw incha allah. d'accord Daouda maa ngi lay gërëm en tout cas di la masa aussi équipe bu Sénégal 7 bi yëpp ñu ngi lay jaale Papito Kara ndaxte wax dëgg yàlla suñu waay la woon te doon na fi ñëw aussi di def émission ñu ngi leen koy jaale yéen ñëpp di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana.